asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. di leen baalu àq di baal àq ñëpp di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbakke mu yàgg fi loolu te wér barkeb Sëriñ Tuubaa te lépp naa li mën naa ci yoon wi mbar mee ko kattan ak wér waa am ko ni ko bëggee. lu lay xam na ni sëriñ santaane woon na digle woon na ñaari ajjuma mooy ji ñu génn ak bi ñu jëm bala bu tedd ba di Tuuba ñu jàng fa alquran ak xasida ak tudd yàlla gën ko xam ci sikkar. waaye dajaa toftal ni mboolem barabu bari ñi xam si ni barabi Sëriñ Tuuba la ci réew mi nañ ko fay def. tax ñi wax i sàkku ci mboolem ñi fara ci wàllu Thiès région de Thiès mboolem koo xam ne ni am nga yéene dem Touba ci ndigal loole yàlla def nga am ci ngànt wala nga am gàllankoor mënoo dem ñu lay xamal ni ci jàkki murid Serigne Saliou Touré ñu ngi ko fay dem ñu ngi fay woy ndigal loole. kon képp koo xam ne rek ay no dem bi Touba du yomb ci yow fii gën laa jege ñu lay wax ni la dañ koy xëyee suba yendoo ko ba ngoon jot ñu fas yéene jàng alxuraan jàng fi xasaay te def fi tur yàlla bu mu la ko woowee ñu ngi ciy sàkku teewaay ñëpp ànd ko taalibe yi te ba def ndigal li ñu ko sëriñ bi bëgg jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.